weesoo mën naa ni soxna Lalla Sy Dabakh Alaaji Abdou ko jur te la sa maam Abdou waxoon Serigne Babacar Sy ni man Abdou Aziz ku jëloon sama cofeel teg ko ci balance pesé ko sama cofeel supérieur ci sëñ Babacar waaye yéen ñii ñu bokk ak sëñ Moustapha ak ay doomam ji mën naa ni sama cofeel su ma ko jëloon pesé ko sama bos supérieur ngir sama bëggeel ci yow di la wax nag si Malick di la feddali ni man sa rakk ji soxna Fat Si Al Amin di caatam te sama yaay bàjjen Sophie Dem Aminta Kan ko jur Aminta Kan ak soxna Asukan bokk ndey ak baay kon fii su ma fi taxawee war naa fee taxaw te di la wax ni si Malick fépp foo mën ci nekk rek man sa rakk ji pare naa pour ànd ak sama doom yi di seen bàjjen ànd koog yow fii ba keroog àdduna di tukki ngeen baal ma àq nag bu baax waaw li nekk sama xol fallait que ma génne ko ndax su ma ko génnewul rek day nekk tricherie te nee na c'est la sincérité qui rend nos actes beaux et honorables nit ku nekk daf sincérité mooy lépp si Malick te suñu sag nga suñu fierté nga suñu sag nga ci kër Soxna Asukan waaw la Daba Mbaye wax rek ni la ñu ngi lay xaar si Malick mais man mii nga xamante ni que ci surtout Serigne Babacar Sy je suis votre cadette je suis la plus petite maa ngi lay feddali loolu si Malick di nuyu ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam ngeen baal ma àq bu baax a baax mais fallait que mu génn sama xol jërë ngeen jëf merci